وبعد واحد مع الخمسين وأشهر مضت له يقينا شرفه الرحمن بالإسراء وبعروجه إلى السماء حتى أراه أكبر الآيات وعاد بعد الفرض للصلاة صلى عليه ربنا وسلم وآله وصحبه وكرم. نينا ينتبه صلى الله عليه وسلم gannaaw bi mu jógee Taif ci dars boobu jàlloon jàng ngeen ci xisab Taif bi ñu waxoon ne boobu mi ngi toll ci juróom fukki at. xisab Taif bi ak jinne yi duggoon ci diine ji mi ngi toll ci juróom fukki at. léegi nag bi muy toll ci juróom fukki at ak benn muy ca at ma ca topp ak i weer ci la ko suñ borom defal al isra wal mi'raj. waaw nga xam ne day mel ne da koy defal gannaaw bi nga xamee ne Abu Talib ak Khadija nelaw nañ nga xam ne ndeysaan amutul wéeruwaay ci zahir nii. mu dem Taif ngeen gis nam fa mel mu doy waar lool bokk ci barab yi gën a metti. bi mu del siwaatee nag nga xam ne sax ndeysaan laataa muy dugg Màkka sonn na ci lool ndax Mut'im ibn Adi moo ko mujj yiir, maanaam moo ko mujj ñëw wax ne ko dugg nga ci sama kaaraange mu soog a mën a duggaat Màkka. waaye bu doon toon ak loolu du fa mënoon a duggaat. bi mu duggaatee nag ci la ko suñ borom terale nag mu rañaan dem ci asamaan si. xisab rañaan mi nag ak yéeg gi ci asamaan si danañ ko gën a yaatal insha allahu taala ci kanam ci fi muy tuddee mu'jizaat yi, ndax moom foofu la ko gën a yaatale. kon nañ ko yeexe ba foofu ñu yaatal ko andi xisal ba mat sëkk ak wuute ak yenn sew-sew yu baree bari yu ci am. waaw ala kulli xaal fii nii na nga xam ne ci jamono bii la am rek, muy gannaaw boobu daal la am ngir defal ko ci loolu, ngir xamal ko ne ko bu fekkente ne waa mulk muy àdduna bii nii muy fu feeñ fi fonkuñ la, dañ laa doye dal ba nga doon wax naan waxawaani ala naasi ci ñaan googa. waa malakut te ñoom ñoo gën a tedd muy malaayika yi ak yonant yi nga xam ne seen ruux mi ngi ci kaw suuf, ñoom ñëpp kenn doy dellu ci, ñoom ñëpp xam nañ ne lépp yow a, ñoom ñëpp fonk lañ la, ñoom ñëpp jàpp nañ la. loolu la ko suñu borom doon xamal. kon loolu bokk na ci xikma kii bi ak gën a yokk xam-xamam, gën a yokk darajaam ñu may ko mu rañaan. waaw loolu bokk na ci kii yi. bu ko defee foofa itam fa la suñu borom farataale julli ci moom. loolu lépp ñu ci xam am solo julli, ndax mboolem yi ñu yàlla di farataal suñu borom da koy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam direct, wala bokk mu yónni Jibril, wala suñu borom daal xamal ko ci lu dul mu koy woo ba mu yéeg ci asamaan yi. waaye bii nag da ko yéegal ba ci juróom-ñaari asamaan mu joxe ko fa. lay tegtale itam julli am gum am solo, kon nañ ko gën a fonk. bu ko defee ku mënta am isra ak mi'raj gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon itam ci jëmmam, ngay fexe kon bis set nga mën koo am ci sa ruux juróomi yoon, ndax julli kat loolu la. dangaa war a génne sa ruux ak sam xel ci àddina bii daal di aj sa lépp nag ci yàlla. boo xasee ba kàbbat di julli loolu lay jëriñ. loolu fi mu toll nii secret boobu xam ne julli mbirum kaw la, maanaam mbirum génn sa bopp ci àddina bii la. loolu lu mat di bàyyi xel la, lu mat di kii la. waaw loo tax mu ne wa ba'da waaxidin gannaaw benn ma al xamsiina ànd ak juróom fukk wa ashhurin ak weer madat yoo xam ne wéy nañ lahu ñal ko yaqinan ci lu wóor. sharafahu terale na ko arrahmaanu aji yërëme ji tamu yàlla bil israa ci rañaan ma, wa bi urujihi ak ci yéegam ga ila samaa'i jëm ci asamaan sa, xataa araahu ba mu wan ko akbar al ayaati gën jaa màggi aaya. wa aadatam dellu baada al fardi gannaaw farata ga li salaati ñel julli ga, naam del si na gannaaw boo xam ne yi suñ borom farataal na julli ci moom. sa laa yon di la xewla alayhi ci moom rabbuna suñu borom, wasallama tam dolli ko
kóolute wa ali ak ñoom wa sahbi ak sahabaam wa karamatum dool leen teraanga yàlla ko suñu borom yokk ay xéewal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii mu wax nag ne rañaan mi ngi nekkoon ci fukkeelu at ak benn ci yónni gi tolloog sallallahu alayhi wa sallam am juróom fukki at ak benn mooy li gën a wér doon nag ay wuute am na ci lool xam naa danañ ci gën a dikk ci kanam daal ci fi muy tudde mu'jizaat yi insha allahu taala